xam ne xasida yi ci biir koor gi kon nag loolu yaa ko fi indi dundal koor day sax ba faw nag ba ëllëg kon yow mi ko fi indi mu ne su laa fay waaye nag ki nga fi nekkal muy sëñ Tuubaa dana la fay de ñun xam nañu ne sëñ Tuubaa dala soxla de bàyyeegu la de da nga ko liggéeyal ba ca kanam nag liggéey bu yàgg yàgg nag ci kanam ah su boobaa dana ñëw ci liggéey bi ndax sa bokk yu baax yii sa bokk yu baax yii sa rekk yu baax yii yow rek yaa ko am kenn amu ko ku sañoon ku ne kon ku sañoon ku ne am bokk yu mel nii am taalib yu mel nii waaye yombut kon dafa jafe rek sëñ Tuubaa la ko yàlla jagleel yow yaay sëñ Tuubaa kon nun Mbàkke nun ñëpp nu sa gannaaw rek di déglu sa ndigal loolu digal nu def te wóor na ma ne sa bokk yii sa taalib yii merewuñ la de waaye yaakaar naa ne yow itam merewoo leen kon nag loolu sant yàlla rek kon ñu ngi ñaan bu baax yàlla bàyyi la fi koor gi ñu teew ko ay ati at ci kanam at mu ne nag dàq moroom te itam day neex rek damay wax samay mbokk taalibe ne leen koor gi neex na lool di ko jàmbat ndax sëñ Tuubaa ba mu nekkee Gabon nekk ci koor googee ko buñ ko nettali ak jamono yii woote nañ de lépp ngi fi ci nun lépp rek kon nag dañ gërëm sëñ Tuubaa te bàyyi coow li te di ko sant xéwali ku ko watuwul boo watu sax da nga bew te bew baaxut lépp sëñ bi sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg mi ngi ñaan suñu bokk taalibe yi nañ ko gën a jàppale ci liggéeyam bi ci yoonam bi ci dëkk bi ndax sëñ Tuubaa amul lu mooy Tuubaa yi te yow yaay sëñ Tuubaa amul lu mooy jumaa ji jumaa ji yaa ko moom Tuubaa gii kër sëñ Tuubaa gii yaa ko moom lépp ci sa loxo la nekk kon nag ci sëñ taxawaay yëpp nañu kon nag nañ dimbale sëñ bi ci ormal sëñ bi ormal njabootu sëñ Tuubaa gi ormal dëkkam bi ormal liggéeyam bi bañ koo foye makkat bu am liggéey ba am ngërëmal yàlla am ngërëmal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab liggéeyam kenn du ko foye sëñ Tuubaa day képp ku am tomb ci yàlla war nga ko ormal ndax suñu borom bi ko bind jot naan ormal na ko ñu baax ñëpp ko ormal comme kon gannaaw am nañ ku baax ku mel noonu saa yu ñu xëyee di yeewoo ci dëkkam bii tey bu ñu xamoon li fi nekk ak yi nekk ci biir dëkk bii kon danañ gën a ormal sëriñ bi kon nag ormal suñu kilifa gi Muntaxa mi ngi jéggulu noo ngi jéggulu waaw ndax nun matunu suñ matoon li ñuy wax ci sa kanam du soow jo wax ci kaw waruñu koo def ndax sëñ Tuubaa ñoom nekkaloon bu ñu mosaan di ñëw ci moom sax dañuy dem ba génn di laaj lu sëñ bi wax ndax bëgg gu ëpp ak ormal gu ëpp kon noonu nii leen war a mel ci yow mii gannaaw mënuñu ko nag na nga nu dimbale jégal nu coow lu bari léeg wax yu bari yeeg nu ngi koy jégalu di ko jégalul ñëpp rek kon maa ngi jégalu kon waaw kon dana yokk wax ji waaw ñëpp na nga nu ñaanal bokk yi ñaanal ñëpp lépp loo sumb ci liggéeyal Sëñ Tuubaa doo kenn ne ko defal ma ko kenn rek xewal yi mën naa bari ne koo woo ne ko kaay liggéeyal Sëñ Tuubaa mu dikk liggéeyal ko noo ngi gërëm nag waa Hizbut Tarqiyyah surtout nag al Mouridiyya bi mooy seen télévision bi man ne Mouridiyya boobu seen télévision boobu ay leen alal Sëñ Tuubaa liñ ciy def lépp mooy alxuraan ak xasida ak waxtaan ñu baax ñi ak jàngale xam-xam jàngale ak taalibe
loolu mooy am murid kon loolu nu Mbàkke lépp mu ngi ci sa loxo yaa ko moom waa mu ne yow da ngaa yàgg bëgg waa Hizbut yàgg leen a téye mais man teewe naa at yu bari ca gannaaw ànd ak yow mii ñu dem foofu fekk fa sëñ Atou Diagne yal na ko yàlla dolli yërëm waaw ci màggal gi xam naa ne yow waaw waaye léegi sëñ Tuubaa fay na lépp yaa ko moom tey ba moomaale nu jërëjëf Mbakke taalibe yi yëpp ñu ngi gën a jébbalu di gën a tuub rek di ñaan nag rek di ñaan rek nga yàgg fi Mbakke rek nee na jébbal naa leen sama bopp ak sëñ Tuubaa ñun jébbal nañ la sunu lépp mais ñun itam jébbal nañ la sunu lépp rek jébbal nañ la ko waaw maa ngi ni nekkal leen fi rek ak jëg nekkal fi sëñ Tuubaa faaw rek fu ma mën a ne rek nee jox na leen lépp ngir sëñ Tuubaa nee na jox na leen lépp ngir sëñ Tuubaa waaw jox na leen lépp